la ilaha illallah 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 la ilaha liggéey bi ñëpp a ci xaj moo tax nañ ko yaatal mbooleem ku sant Soog te bokk ci kër gi ak ku ci bokkul ñi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yaakaari jaam ñi yal na yàlla sédd ñëpp ba séddaale ñi nga xam ne ay bokki taalibe lañ te féete feneen ci kër gi ndax nit mën naa bañ a ne fii te nekk ci leneen lu tolloog lii ne fii ay doxkat rek a fi nekk ak i liggéeykat kon mi ngi nuy wax ne li tax mu fasal ci ñëpp damaa xam sëriñ Abdul Xuddoos ragal yàlla gi sëriñ Abdul Xuddoos ragal yàlla ak maandu ga nee na maam yi Modou Kara Konte mi jóg na ko nee ni yóbbu ndogu yi nee na ak takkusaan nee sëriñ Abdul Xuddoos daa soonu woon fekk mu soonu nee dafa jóg toog daan ne Kabir ne yéen day seen tuyaabay ëllëg xaw ma nu muy toll daan ne seen tuyaabay ëllëg yaakaar naa ne diwaan gépp xaj na ci ba mu yaakaar mu ne ko yaakaar naa ne ñi yaakaar ceer na ñëpp it xaj nañ ci ba mu dikkee wax ko sëriñ bi nee na du liggéey bi moo di toll waaye pas-pas yi la xool ak weeru koor wi ak darajay joxe ñam moom la boole waxe ko nii waaye nan ko def ak laxasaay nag teg ku suñu ndigg fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cerno nee loolu laa leen waxoon nee nag nu walbatiku nangul ko ñun ñëpp ñu fab ko defuk laxasaay kenn ku ne xam ne fa newoon weesu nan ko kon loolu takk nan suñu ndigg ñun ñëpp naar yaag say mag ak say rak ak say jigéen am na si jigéen ñoo xam ne yéen a bokk lépp wallaay pas-pasub góor lan yor te loolu man lu ma xam la nee na mi ngi ñaan yàlla sunu borom mi nga xaay mooy fay te lu mu fay du jeex yàlla na ko yàlla fayal yéen ci barke weeru koor wi nu ne nee ñi ñëwoon ci bés bi
dëkk ci dëkk bi ak ñu dëkk Kajoor ak ñu dëkk Ndakaaru ak fu nit jógee ñëw ci liggéey bi barkeelu ci liggéey bi yàlla bu ko kenn ëppale ci tuyaaba ye yal na yàlla nangu tuyaaba yëpp nee na nag ñi ngi ci yoon wi bëgg a dem nee na sunu demee nan bàyyi xel ci ne ñu nu ëpp jëf ña nga fa waaye ña nga ànd ak yar ak i teggin mu di nuy ñaan ne leen li ma laa leen digal moom laa leen di fàttaliwaat yar bi ak teggin yi ci yoon wi ak ci kër gi ndax yoon wi ngeen di dox da ngeen fi daje koo xam ne mbub mu woyof la yor waaye mën naa moom liggéey bi te duñ ko xam daje fekk góor gu mag gu am ngërëmul sëriñ bi lu mu wax yàlla sunu borom def ko te duñ ko xam kon mi ngi nuy wax ne mi ngi nuy ñaan ab yar ak i teggin moom lu yem lu daan jox nan ànd ak sëriñ Abdou Lahad Sylla moom sëriñ Cheikh Sylla Diwane ak sëriñ Moustapha Sylla moom mu yóbbu liggéey bi bu nu demee ne bu nu soxlaa jox sëriñ bi loxo bu nu ko soxlaa jege yéen seen mission mooy amub yar abi teggin jébbule ko jóge fa ci yar jóge fa ci teggin del siwaat fii ci moom naar yéen man ngeen a tàllal seeni loxo ñu ñaanal leen bu ngeen demee ndab yi jóge fii te war fee del siwaat nee ñu teg ko ci oto yi jóge ci dëkk fii na war na del siwaat ci kër gi xanaa lii moom sëñ Tuubaa ko man toggu ndogu lu tol nii dem ñibbi doo fa ndogoo loolu sëñ Tuubaa rek ko man doo ko mos doo fa ndogoo ñu tàllal say loxo nga tàllal ñu tifli law lar mu dàqal la ndogoo fi sëñ Tuubaa rek ko man kon sëñ Laat bor la bor buñ ko lebal njaboot gaa ngoog may nu tuuti doxal bor la asalaamaaleykum maa ngi jéggul mi ngi doxam doxut dégguma maanaam bor la Sylla ku la fay sa bor nga mer la nga leblee baaxut Sylla li nga leblee lépp a baax lii yaa ko daan dox ba say rakk ak say njaboot di ko mën a dox sëñ bi lu baax yoon bu baax ku ca tege ba yoon wa tege jiw yoon yaa tracé yoon wa boo tracé woon leneen ngay gis koo sant fii defu fi dara lépp yow lii bi muy tàmbali liñ ci fekke tout tànk lañ métti woon na waaye danga koo doxal Sylla yàlla na nga gudd fan yàlla na nga wér yàlla na nga yàgg a man yàgg say rak say waajur say taalibe ñëpp nag daayira yeeg fédération yeeg ñëpp yàlla na ñëpp nekk benn yàlla na kër gi gépp laxa saay diwaan gépp nekk benn ñuy liggéey bu rafet lii comme seddu sa xol seddut man dama amee ay mag ak i rak waaye nin may taxawoo munu ma ko de sëñ bi waaye yow moom ku ànd ak yow giñ naa ci sëñ diwaan loo bëgg barki Cheikh Modou Kara Sylla da nga ko am loo munut amut loo amut rek yow ndax lépp nga man wasalaamaaleykum wa rahmatullah ni nga nu bëgg it ñun mel na ni donoon nañ ci ñun ndax diwaan dañoo boolewut ak ci amastafala ak sëriñ dañoo boolewut diwaan nu boole suñ bàyyi bi muy bàyyi kii dama daa tofloo jógal ma jóg mu ne ma diwaan lañ jëm mbaa mu jëlal ko boppam indi ko sama bàyyi musta am lenn loo xam ne bu borom diwaan ma saa toog ne ko dama jógal dama yàkkamti mu ne Fatou jógal mu ne ko bu ma laaj Fatou gaawal ci man ba ma dem àllarba ji ma ko mujj jox toolam àllarba bisu altine la talaata àllarba ñu ne ma suñ diwaan ne woon kon ceen gii dana cee yàgg képp ku ci mënul dara yàlla la dimbali waaye loo ci yéene wut ci këru àdduna amul barke borom diwaan seen Cheikh Moudou yàlla na nga fi yàgg yàlla nga suñ bàyyi Cheikh Sylla fan suñ moom ma paate fan nangu leen ñaan barke sëñ Tuubaa waaye nangu toog lay nangu ñaan
fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa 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 la ilaha la